salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen ziar di nuyu ñëpp di ziar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad bismillah. ñuy wax ñii di ñu seetaan saa su ne rek di am mbégte di leen wax ne bu leen fàtte bës si cloche bi ngeen mën a abonné si suñu chaîne. di leen wax ne adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud boo ñëw ba ci biir rek ba ci biir cité bi rek boo ñu woowee ci numéro yi. ci golf ca waaw soo ñu woowee ca yaa ngi ci golf yaa ngi ci biir kër. yaa ngi ci biir kii soo nee ca dafay mel ni ci biti. ci biti yaa ngi ci biir ci biir ci kon biir ñi déglu nañ xam ne Haalpulaar la moo tax sa wolof xaw a kii. waaw loolu la waaw. soo ñëwee ba ci biir Golf Sud rek ci cité Aliou Sow bi boo ñu woowee ci numéro ñaari numéro yi benn bi muy 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 soo ñëwee ba ci terrain bi rek soo ñëwee incha allah rabbi wala nga envoyé message WhatsApp bi ñu mënti am soxla boo am incha allah dinañ ci taxaw. sëñ bi tey ñu bëggoon a waxtaan rek dafa am koo xam ne ni si seen commentaire yi dafay faral di laajte mu ne koo xam ne dafa nekk ci place bu ñu nar ko ciy génnee yan pexe ak yan kii nga ko ciy jàppale ba mu mun faa sax. am na yoo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ñun nag dañuy bàyyi cosaan waaye nag tey dinaa fi may yoo xam ne képp ku koy jëfandikoo ca place mu xam place mu mën a doon moo xam tey bu nekkoon jamonoy corona bi sax lañ delloo si kenn du la wàññi ak lu mun a xew waaw yow dara léegi da ngay fexe am ku set ku sell mu bindal la baatu sóoratu loolu li am solo. bu la bindalee baatu sóoratu baat bu nekk soo taa yi nga xam ne moo jeexal sóoratu da nga koy ibbi mooy tasa xeer yi moom da nga koy ibbi su ko defee nga dugal si sa tur ak sa turu waajur bu jigéen nga jël loolu nga wis ko ca place ba 27 fois nga koy bind. waaw lu doy waar yàlla ci yàlla yokk a def barke bu nekkee mënoo loolu nag da ngay fexe nga jël say tànk nga raxas ko ba mu set nga daal di jël ndox moom nga tiim ko nga jàng si maakisiina fii abadan maakisiina fii abadan maakisiina fii abadan noonee nga koy jàngee di ko ci jàngee ba am ci 132 fois nga jël loolu wis ko ci place bi boo ko mënee nga jàng ko ci 70 fois mu jàpp kun fayakun loolee nga jël ko nga wis ko ci place bi incha allahu taala loolee dana am mu jàpp kun su ko defee nga wis ko ci place bi loolee incha allah da nga fa sax te da nga fa yàgg. place it booy toog di ko fa wér 70 it da nga fa yàgg. place booy toog di ko fa wér 7 fois di ko fëgg ci karo place bi da nga fa yàgg soo ko wérdee rek nga ne ko ni ci place bi même boo koy wér sax si àdduna saa boo jullee nga ne ñetti yoon maa ngi si na fi abadan maa ngi si na fi abadan maa ngi si na fi abadan daal di teg sa loxo si suuf jàng ko ñetti yoon daal di jël loolu raay ko sa kaw bopp di nga gudd fan loolu ci àdduna dégg te gudd fan guy ànd ak jàmm lay doon kon nag loolu na ko nit ñi di bàyyi xel di ko def ci place bu fekkee nag dangaa bëgg say noon wala ñoo xam ne dañ la fay sonal nga bëgg ñu bàyyi la yàbbi la li waaj doon wax yàbbi teg gi dégg sex yàbbi da nga ko doon ci ñoom da ngay ut tëkku bi tas mbaa magam ja muy joole waaw barke Sëñ Tuubaa am ko dudd lakk kuy doon di duma mun kuy saaga moom képp koo xam ne takk na ko seere ñeent ya ci ginnaaw seere ñett ya ca kanam loo yootu jot ko waaw seere ñett ya ci ginnaaw ñeent ya ca kanam loo yootu jot ko looy lijjanti mu gaaw sotti nit koy jëflante mu tëj gémmiñam tëj làmmiñam nga àggal la nga bëgg borom 2 milliards 800 yi nee na ma ñëpp a noppi tool ya may jaay rek yàlla yokk ca barke te lafal ko cat waaw ndaxte laf cat bi liirum ñay kenn du ko ñaanu gëy da koy ñaanal mu màgg gudd fan dégg nga yàlla barkeel defal ko tawfiix a xéewal defal leen tawfiix a xéewal kon yooyee man ñi nee nañ képp ku koy jëfandikoo xam nga ne lay doon suufu place boo ko booleeg sangoo ko ku la fa jógee ku la fa bëgg a jëlee ñu ray ko mbaamu dee waaw tey dafa la bëggoon ray nag dee yi dafa bëri am na dee boo xam ni physiquement la am dee boo xam ni psychologiquement la am dee boo xam ni mystiquement la waaw soo déggee ñu ray ko mooy moom si boppam da dul safati foofu kenn dara kon kooku dee na lam fa amoon ci dayo bi yëpp lay écrasé mu jeex kon kooku dee na dañ koy jëlee ci place bi mu ci def mooy garab gi ñuy wax ray doon
place boo koy suuroo kenn mënu la faa fexeel kon seen bureau yi dinañ jël sunguf lay doon di ko booleeg seen kii di ko fa suuroo dana la muccal am na nag yenn yoo xam ne man ñi dañ ko daan boole ci lay doon di nit ko sangoo ko fa képp ko fa bëgg jële jóge fa mbaa xam nga leen tey boo jëlee suñeel xooj ko ci ndox sangoo ko ci place bi nga bañ a jële wala ndox moom nga sangoo nga wis ko ci place kenn mënut la faa jële te ku la fay jéem a jële ñu lool ko te dootu baax ba abadan loolu nag lu jara jëfandikoo la même tey jii képp koo xam ne ak sa alal nga bañ ñu jële ko benn bërëb xoojal suñeel rek ba mu yàbbi nga wis nga jël ndox moom nga wis ko ci bërëb bi nga xam ne moom ngay bañ ñu jële la fa wala bërëb bi nga xam ne moom ngay bañ a jóge loolu képp koo ko jëfandikoo ajaban da nga gis lu la yéem lool ci wàllum faju aajo dégg nga tey bu suñu borom dogalee nga bàyyi ba nag woo xam ne dañ koo rey si bu tëj nag wa nga bàyyi ba nit ñi xewalu ba nga far cab yaxum bërëx wërëx la ko war di woowee yax woo xam ne tey boo xoolee da ngay gis li ci fële mooy yax boo xam ne génnee nañ li nga xam ne mooy kii mu tuddati moignon moom la ko tubaab di woowee déedéet kii bi mooy ñam boobu yuur gi dégg nga loolee buñ ko génnee si yax bi tur bi laay fàtte si tubaab rek am na nu ko tubaab di woowee dégg nga xale yi bu ñuy jàng école ñu leen koy takkal naan symbole mooy ku bari wax rek ñu takkal ko yax boobu tey foo ko jël rek jële sa surtout nag bu jigéen la ci gën a yéemee nga jël loole rek place bi nga xam ne tey moom ngay bañ ñu génnee la ña nga xam ne tey ñoo la noonu bëgg la faa génne bàyyil ba ñuy jàll rek nga ne leen ko tey demal toog leen xoolee sa bëtu càmmoñ ñoom ñëpp fay jóge dégg nga te kenn du la fa jële dégg nga waaw da nga daan gis mbëri daan ko def si koo bëgg ndam da ngay fat daal di càmmoñ boo xamul borom nga jël ko xool ko mbëri daan nañ ko def dégg nga gàllaaj la te du bind du maas loolu kase la da ngay jël daal di càmmoñ boo xam ne si sën nga ko folee xam na borom nga daal di bàyyi ba ki nga xam ne moo la bëgg a yàqal wala ki nga xam ne dangaa bëgg ci kawam ndam nga xoolee ko daal bi dana fa jóge waaw loolu mag ñi daan nañ ko def dégg nga ñu mu doon yoo xam ne secret mag ñi la am na beneen mbir moo xam ne mbiru rawxaan la bëgguma ko fay jàngal tey moom boo jëlee dàll boo xam ne yow yaa ko sol ba dàll bi jeex nga bind ko ci juróom-ñaari yoon nga suul ko bërëb ba kenn du la fa jële te bërëb ba doo fa jële ak toroxte secret yu ma daan def la daan ko defal samay gone yu doy waar la maanaam bu may toog di émission yi léeg-léeg yenn yi di dikk sama xel ndeysaan ma ne bopp bi li ci nekk dafa bari te mënuñoo jëfandikoo lépp moo tax dañuy maye rek waaw dañuy maye moonte baat yi commencé alxuraan nga commencé yaasiin wal quraan saat wal quraan taaha anzalna alaykal quraan dégg nga xaaf wal quraan waaw gis nga yooyu buñ ko bindalee nit mu jël karawu boppam karawu lépp luy karaw ci moom mu jël ko def ko ci dagg weewam yëpp def ko ci wut fett ji def ko ci laxasee ko perkaal buñ doon laxasee néew ba mu des bàkki sëñ Tuubaa kooku ku ko def cëwli ku ko jéem a fexeel dee waaw boobu alxuraan ba mu ñëwee ba tey kenn jéem koo fexeel am ci ndam li may jàngale balu fettal la waaw maa ngi nag buñ bañee nag dara dal ko dañ ci boole wala saw fa yox kii karab bu ko fattaat dee waaw da ngay dégg ñu naan fattaat daa waaye mag ñi fattaat dee la ñuy bind ku leen jéem a fexeel ñu tiit sa xab do ñaanal la loolu laa doon wax gone gi mu daw ba lijjanti saa buñ doon sangee néew ñëw ma daal di ko ci jox ab mbir ma ne ko na nga xam fi nga koy sango boobu bu la sa noon sax gisee bët yooyu ya muutu day faatu bët yi lu dansé man lay wax waaw barke Sëñ Tuubaa waaw yal na yàlla barkeel amiin te def tawfeex ak xéwal amiin def jàmm du sax te du dàkk ba abadan amiin yaa rabbal defal aalamiin jàmmi xel jàmmi xol amiin yal na yàlla barkeel jërëjëf amiin jërëjëf ñu amoon mbégte di dalal Serigne Aliou Niang ci suñu émission waxtaan si xam waxtaan bi neexoon lool mu jot a dugg aal sax donc yooyu muy wax noonu jaru ngeen koy essayer ndax daf ci am secret yoo xam ne nii ci kaw rek lañ ñuy baaxee di ci suuf yëpp li ci des yëpp mu ngi ci ñun dina wax ne adresse bi moom ma nekk fële ca Golf Sud ci cité Aliou Sow numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk nii mu 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95
képp koo xam ne nii ñëw nga ba ci biir cité bi rek mun ngaa ñëw ba ci jardin bi incha allahu rek boo ñu woowee ci ñaari numéro yooyu dinañ tegtal ba nga dugg ci biir kër gi wala nga envoyé ñu message WhatsApp ci ñaari numéro yooyu lu ci mënti am sëñ bi dina bu ñëwee si jàkka ji rek waaw mbaa si terrain basket bi waaw ku ci woowee ñu ñëw jël si villa si 441 yomb na am villa 441 foog ñu ko si yokk léegi waaw kon mu gën a leer ñu leen di jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam-xam